asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci suñu site bii di Bamba TV Touba parce que yéen a ñëw nag ànd ak yéen ci seen émission bu neex bu am solo bii di waxtaanu gàtt am solo tey nañu ci ànd ak Serigne Hady Touré di kànga bu mag fii ci Sénégal Serigne Hady ñu dalal ci émission bii di waxtaanu gàtt am solo ñooy laaj lenn ci sëy ni mu amee solo nga leeral ñu ko kon célibataire yi ni ngeen taaxeerlu te teewlu ci déglu bu baax li Serigne Hady di wax kon Serigne Hady bismillah. ñi am soxna ak ñi am borom kër ñooy gën a gudd fan. kon yéen a ko déggandoo yéen célibataire yi nga xam ne yéen a bàyyi xel xam ngeen ne kon soxna day tax a gudd fan li ko Serigne Hady waxee ñi am soxna ak ñi am borom kër ñooy ëpp fuuf la ñuy dund kon Serigne Hady kon ñi nga xam ne ay célibataire noonu kon seen fan mën naa gàtt suñu moytuwul kon célibataire yi gaaw leen gaaw lii moom jar naa ko soxna de. ñuy ëpp lu ñuy dund célibataire yi ñoom ku ci moytuwul rek di nga làqu. kon célibataire yéen a nga déggandoo dégg ngeen Serigne Hady Touré li mu wax nee na ku ci moytuwul rek di nga làqu loolu moom yéeme na di Serigne Hady la ilaha illallah. loolu nag lu dangereux la. lii kay Serigne Hady célibataire bu ko digg moom di nga gaaw takk soxna moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen bu dee jigéen moom dina lijjanti borom kër lii moom danger dëgg la moom dëgg yàlla kon de xaaral ma dem gaaw wuti soxna man bala maa làqu kon mbokk yi dig daje ci suñu émission bii di waxtaanu gàtt am solo ci beneen invité beneen lay nag ndax bi yàlla dalaloon nañ ci Mbàkke Abdourahmane mu leeral ñu sëy li nga xam ne moo ci ne ci ay njëriñ amul lay nag kon naa lay ne seetaanal boobu boo seetaanee Sëñ Mbàkke Abdourahmane moom ci suuf rek li nga xam ne sëy moom amul lay amul yor naa xaalis amul yor ma xaalis. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox.